affaire yi kon tey dañuy ñëw neexal affaire yi jël lii bi yóbbu ko gañe leen waaw bu ñu yombee ñu dóor leen dóor bu yemb bu naqaree nag ñu gën a yokk bii. salaamaaleykum chers téléspectateurs Diamant TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di wax ne nag tey ñu ngi waat fi nga xamante ne moom mooy cité avion ñëwaat si final bi nga xamante ne moom la waa ànd taxaw wakaam daal di woote woon tey nag mu nekk final bi ñu daal di fi ñëw nar a ànd ak yéen def fi nga xamante ne moom mooy fête bi mbaar mi di fi dagee ak équipe bu pelouse ñu ngi leen di ziar ñoom tam di leen ñaanal que le meilleur gagne tey nag nu ma mel xamal ne poussière bee ma jàpp ndax tey cité avion bu ngi pënd ba bëgg a dee donc ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax nag ngeen xaar ñu léegi ñu daal di wébu dëgtalee li nga xamante ne moom mooy seen match bi nga xamante ne moo fa nar a am tey mu nekk match bu nekk entre ASC mbaar mi ak nga xamante ne moom mooy pelouse ak toog leen ngeen jàkkaarloo ak ñoom di leen seetaan bu leen fi dara rëcc. Venez rejoindre les personnes qui sont devant vous et qui vous attendent pour faire la présentation à l'occasion de cette finale de la première émission du tournoi Ànd Taxawu Wakaam. Le maire monsieur Fabagon, qui sera bientôt là. Le maire des Agnam, son excellence, son honorable député, monsieur Fabagon sera là. léegi nag dañuy di ngir yàlla ñëw leen ñu defee attention daa maa ngi dem s'il vous plaît. di la jox cër. s'il vous plaît. que la fête soit belle. gars yi ñëpp si ginnaaw buum bi gars yi ñëpp si ginnaaw buum bi ngir yàlla. di leen di ñaanal yàlla lii nga xam ne nag moo fi am ci temps yii muy tis bu métti ñuy jaale képp koo xam ne amoon nga ci ñu blessé ñi gaañu ñi ci gaañu te ñi nga xam ne dañ ci gaañu ñu leen di ñaanal yàlla ñu leen fàtte di souhaité
meilleurs vœux de bonne et heureuse année 2023 parce que ci des nag c'est pas la première fois que ñu ñëw ci lu mel nii ñi nga xam ne ñoo yore organisation bi dañ leen di ñaanal yàlla ñu mën koy def ay parce que ñoo leen ci plusieurs fois plusieurs années fekkee lu mel nii dañuy sant yàlla nag ñi nga xam ne moo leen mais ñoom ñi nga xam ne ñoo ko organisé dañ leen di ñaanal yàlla ñu yàgg ko organisé te leen ñaanal ñu nekk benn parce que ñu nekkee benn ci dëkk mën a nañu góorgóorlu loolu rek lañ leen di wax leen nañu góorgóorlu jàppoo ànd nekk benn bu mën a yëkkati loolu ci kër yi parce que bu mel nii nekk na lu yomb mais yàlla nañu réussir kontaan nañu sant Oye, waajal banderole bi waajal sa loxo. ay kii lañ da boy carrière de watul leen ay xale ngeen def ak rasulullah gaa yi leen tamane billahi wallahi taala suñu yoon nekk kon lañ ko jël leen di tam waaw léegi nag monsieur Sy Abdoulaye Mbow yaxat le pilier de la cité avion mi ngi ñëw aussi Masseck Ndiaye aussi mi ngi ñëw même le président de l'ASC aussi cité avion mi ngi ñëw ay Voilà, mu ngi noonu. La cérémonie a commencé. La bouche affaire yi moom metti na ay guerrier ngeen góorgóorlu leen rek metti na merci mais affaire bi lan la ni ba léegi ñu ngi si présentation yi ñu ngi doon di présenté ñaari équipe yi mbaar mi lañ jógee noonu di war a dem si waa pelouse. du courage ah FC Toulouse yéen seen affaire doy na war FC Toulouse ah mais c'est bien góorgóorlu leen de merci beaucoup merci du courage les gars du courage dama lay wax rek tuuti terewul am jom Toulouse la je m'excuse ayca waa mbaar mi ngi noonu ànd ak ASC Toulouse ñu def présentation bu am solo ñooy saafante noonu waa Toulouse ak waa mbaar mi ah kay la meilleur gagne Toulouse ak mbaar mi ñooy joué tey final bi nga xamante ne moom la waa ànd taxaw Wakaam ànd seeg Ablaye Ndiaye tey nag parrain bi nekk ki nga xamante ne moom mooy monsieur Farba Ngom ñu ngi ko fi xaar en attendant balaa match bi démarré je pense que dina fi egsi. C'est important photo de famille la ñuy def noonu c'est très important ànd seeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy mag yi fi yàgg nag joueurs yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy organisateurs yi et tout.
di wax nag aussi ne leen tey ñu ngi waat fi nga xamante ne moom mooy cité avion ñoo fekk si waa ànd taxaw wakaam ñu daal di organiser woon benn tournoi bi nag tey la final bi defe naa boobu ba léegi yéen a gis ñu leen tegal match yi tey ñu daal di nekk si li nga xamante ne moom mooy final bi ñu daal di koy ànd dundandoo ko comme commencement ba léegi ñun ak yéen ñoo si ànd ma bàyyi sama caméraman mu daal di may jël li fi nekk mais ba léegi dañuy wax ñaari équipe yi nga xamante ne ñoo fi daje muy waa Mbaar mi ak ASC Toulouse ñoom ñoo fi nekk war a jouer final bi ñu leen di wax que le meilleur gagne di leen wax ne yéen tam incha allah dara du leen si rëcc avec la télévision Jama TV dara du leen rëcc ay que tey maa ko nar a reporté nii tey nii naa deuxième bi moo gën sax dégg nga télé defe naa deuxième tëj bi moo gën ay ca góol baa ngi noonu def ay débat yor ay ndoxam di ko sotti ay ca waa Toulouse tam ñu ngi noonu di def ñoom tam seeni débat ñu ngi noonu di def ay affaire ndax di yàgg nañ ko gis ci joueur yi tàng at bi baa nga ko di leen def fils wala tet noonu la fils tet ay juróom suma juróom la wala 100 francs ba léegi ñu ngi fi xaar nde itam ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye bi sifle la nag ñu ngi noonu nag di jongante entre Toulouse ak Mbaar mi defe naa tey nag du yomb tey ngeen dégg reporté boolu masul dégg seen àdduna kenn xamul lii lan la comme ki ma woon ñëwul moom maa ko nar a jéngu rek pour la première fois comme final moom c'est la fête teel na de prix bu rek ñu ne corner doy na waar corner pour waa Mbaar mi ay ja corner bi demul fenn Toulouse yor bal bi actuellement Mbaar mi jëlaat na ko ay ca Mbaar mi jëlaat na bal bi waaw allez ay ca woy ay ca abi sifflé waat na je pense que dafa am ko ci gaañu waaw kooku dem mu jëwul dem ardo ay ca Mbaar mi jëlaat na ko Mbaar mi dóor na ko allez Mbaar mi dóor na ko dem caama laa yoroon bal bi léegi deefa ngoog deef gaañ nañ ko arbitre numéro 15 bi moom la ñu gaañ ak numéro 7 ñu ngi noonu ci suuf deef la ak beneen joueur bi nga xamante ne moom mooy numéro 7 bi donc corner la encore pour Mbaar mi donc waa Mbaar mi ñooy doon noonu seen corner mais match bi bëri na corner de salaamaaleykum maaleykum salaam corner yi jib ay co 17 baa koy dóor 17 baa dóor corner bi noonu ayca gaa yaa ngi koy yuuxoo ñu ne penalty la ñii ne coup franc comme ñun amuñu VAR nañ ko xoolaat rek nee na ko match bi jeex na
ah fuñ ko teg tamit. ayca coup franc la aussi pour waa Toulouse. ayca ñu rejoué waat ñu ngi noonu ku ne daw na wàcc waat fa nga nekkoon. mbaar bi mooy tefes bi nga xamante ne moom moo nekk fii si géeju Wakaam. ñu fay nuyu anciens joueurs yëpp bàyyi ñu kenn. Cité Avion tamit ñu fiy nuyu anciens joueurs yëpp bàyyi ñu kenn tamit. Paco moo yor bal bi Paco. donc laay jël na ko laay jël na ko Paco nanguwaat na ko laay jëlaat na ko. ayca laay jëlaat na ko Paco nanguwaat na ko. ayca abi bi sëfle na. ayca nee na Aliou na simple. Aliou na simple Aliou kon entraîneur nee na Aliou simple kon Aliou na simple. jeex na leer na jeex na li mu wax leer na jaruma si jaaraat donc coup franc la pour ASC Toulouse. ayca mbaar mi jëlaat na ko Toulouse jëlaat na ko ayca mbaar mi nanguwaat na bal baa ngi ca kanam waa mbaar maa ngi noonu macha allah. ayca xale yi mën a football xale yi mën nañoo football de waaw ñu ngi rayante de ñu ngi koy rayante si suuf de waa Toulouse jëlaat na bal bi ayca bal bi doon nañ ma ko nag léegi. Tambo moo dee bal bi Tambo dóor bal bi ayca Toulouse jëlaat na ko Toulouse jëlaat na ko ayca ñu ngi def bal bi lu rafet ñoo ngi def bal bi lu rafet. ayca Tembo jëlaat na ko ayca capitaine pour capitaine bale nga xamante ne moom mooy waa mbaar mi nee na Jules romb na tere bi Jules romb nga tere bi ayca Jules romb na tere bi voilà nee na Aliou merci. ayca Dave a ngi noonu si ginnaaw Aliou a ngi noonu si ginnaaw Dave ayca mooy capitaine bi numéro 11 ba ngoogu waa mbaar mi passe bi rafet na. ayca waa mbaar mën nañ football waa Toulouse aussi mën nañ football ay joueurs ñoo fi nekk. mais arbitre dara amul de arbitre dara amul de man tam lu ma si xam ma nekk man tamit lu ma si xam doy na waar dara am na arbitre dara am na dara am na ak ñu xool coup franc bi. xaw ma coup franc la xaw ma tuus man daal comme daal yéen daal li ma leen di reporter yëpp loolu si dégg rek da leen neex comme c'est la première fois donc mi ngi noonu numéro 15 bay daal 5 bay daal dóor bal bi dóor na ko dóor bu am doole. Sénégal moo. Aïcha waa mbaar mee ngi noonu numéro 4 bi Paco la tudd waaw ma xam seen tur ndëkk ndax ay dëkkandoo lañ. ayca waa mbaar mi ñoo góolu mbaar mi dóor na bal bi ayca góolu mbaar mi dóor na bal bi ayca waa mbaar mi jël nañ ko ayca boobu rëcc na nga joxaat góolu Toulouse mu dóor balam jox ko ay joueur am ñu def football bi waaye Cité Avion nag poussière gu mu poussière ëpp na mënatuma gis instant bi ndax poussière bu metti. ayca ñu ngi delluwaat si camp yi nga xamante ne moom mooy yu Toulouse defe naa ne góol bee war a dóor ayca góolu mbaar mi dóor na bal bi jox ko joueur bi daal di koy sànniwaat jox ko beneen joueur boobu jox ko beneen joueur ayca joueur bi joxaa ko beneen joueur ñu wéyal. nee naa leen tey li may reporté tey amul kenn mosu koo reporté si même réew. ayca dóor na ko numéro 13 bi dem na génn na jëli bal bi sànniwaat ko góolu Toulouse. c'est la fête fair play la fair play
mu war a teg bal bi war koo dóor Cité Avion gépp génn nañ nag taxaw di seetaan li nga xamante ne nag moom mooy seen finalu match bi finalu ànd taxawu Cité Avion ñu ngi noonu ay ke su lay lañ laaloon noonu mu toog ci suuf abi bi wax na ak moom ba mu daal di jóg ba ñu rejouer waat match bi donc góolu Toulouse mooy daal di dóor ayca bal bi génn na pour Toulouse donc waa mbaar mee jëlaat ñu ngi koy paasante seen biir ñu ngi koy paasante sànni nañ ko sa kanam nekk sànni nañ ko sa kanam bool bi génn na jël bal bi ayca nee na mu def ko nànk xaw ma lu mu wax de waaye maa leen koy tekkil nii ayca ballon pour mbaar mi waa mbaar mi ñoo yor bal bi nii Toulouse jëlaat na ko donc capitaine moo ko yor capitaine a yor bal bi paasaat na ko mbaar mi duuraat na ka ayca kooku nee na bëgg nañ waa mbaar mi jëlaat na ko mbaar mi jëlaat na bal bi ayca Toulouse jëlaat na ko mbaar mi jëlaat na ayca paas na ko Dev a yor bal bi mu nekk Dev a yor bal bi ayca arbitre bi soufflé na ayca tempo rek ayca arbitre bi mooy Jules defe naa mooy arbitre bi Assane nee nañ nga football Assane Aliou nee nañ nga ñeme ko ayca waa Toulouse ñooy dóor noonu seen bal xaw ma coup franc la xaw ma lu mu doon daal waaw pàdd nañ waa mbaar mi donc Toulouse dóor na Toulouse ay man Toulouse donc moom mu ngi wax ay joueur am waa mbaar mi tam ñu ngi wax seeni joueur ay ci caamalaay ngi noonu di revendiquer caamalaay nekk seen magu mbaar mi ay ca ayca Toulouse a yor bal bi Toulouse ayca génnee na ko mbaar mi génnee na ko ayca mbaar mi génnee na bal bi donc tous pour Toulouse ayca jëlaat nañ ko bal bi ñu ngi si ñoom ba léegi waa Toulouse jëlaat nañ bal ayca waa mbaar mi jëlaat nañ ko waa Toulouse yoroon nañ bal bi waa mbaar mi nangu ko si ñoom ba léegi bal baa ngi si waa mbaar mi ayca waa Toulouse jëlaat nañ ko waa mbaar mi tulli nañ ko waat ayca ab bi soufflé na xaw ma lu mu soufflé ab bi de xaw ma lu mu soufflé na de ayca Toulouse tuus na Toulouse dóor na góol ayca waaw kay ma ngoog góol bi jël na ko téye na ko si sànni ko si zone mbaar mi ayca ñu ngay xëccoonte bal bi ñoom ñaar Toulouse mbaar mi ñu ngay xëccoo bal bi arbitre nee na waa mbaar mi ñoo war a am touche wala coup franc touche la wala coup franc man mii leen di reporter waaye xaw ma dara si football loolu bii bi dugg na ayca mbaar mi mu ngi noonu arbitre nee na coup franc waat ayca arbitre nee na déedéet léegi joxaat naka góolu Toulouse mu war ko Lamine mooy góol bi Lamine mooy góolu Toulouse ayca Lamine mooy góolu Toulouse mi ngi noonu ay li may seen tamit ayca mbaar mi yor na bal bi ayca mbaar mi yor na bal bi ba léegi bal baa ngi si mbaar mi ba tey bal baa ngi si mbaar mi ayca ñu ngi koy xëccantoo ñoo ko waa Toulouse bu max nañ ko daal di jël bal bi ayca
ay ca bal baa ngi si waa mbaar mi war ba tey waaye waa mbaar mi seen joueur yi tamit lan la tamit waaye waa Cité Avion tam ay xale lañ te mën nañoo football mi ngoog occasion yi daal bëri na ay ca Assane dóor na bal bi si kaw a kaw donc waa Toulouse jot ay ca bal bi génn na bal bi génn na nee na ngeen ray bal bi kon ray leen ko kon ray leen bal bi kon mbaa jéggu leen sama singom bi may yee rek waa Toulouse yoraat nañ bal bi xale yi jël nañ bal bi ah génn na arbitre nee na pour mbaar mi ay ja pour mbaar mi nee na côté bi dafa vide nee na droit bi dafa vide gauche bi moo vide donc dañ bàyyi gauche bi trop di jouer droite bi ay ca mbaar mi la ak Toulouse Cité Avion mbaar bi ba tefesu Wakaam ay ka tuus nañ bal bi mbaar mi jëlaat na ko Toulouse moo tuus bal bi léegi mbaar mi jëlaat ko donc ma ngay wéyal ak bal bi ma ngay wéyal nee na amul hors-jeu nee na ngeen bàyyi dagaloo bi ay ca waa mbaar mi dóoraat nañ bal bi waa Toulouse dóoraat nañ ko ay ca bal bi génn na ay ca ñu daal di ñu ngi yoraat bal bi ba léegi tey nag may naa moo leen di reporter nii match bi borom may naa show borom pied partout tey moo reporté match bi lii ayca góol bee ngi yor bal bi Assane yor na bal bi donc sànni na ko jox ko beneen joueur bi man dama yaakaar ñaari góol a am bu ñu ko dóor de nànk rek ñu ne yàlla bu ñu dóor bal bi waaw entraîneur baa ngi waxaa Tambo ayka entraîneur baa ngi waxaa Tambo donc ñu ngi soow ci kaw Assane góol baa ngi noonu di tegaat bal bi pour dóor ko mais numéro 7 bi waa kii indi waa mbaar mi dara la numéro 7 bi numéro 7 bi xaw ma kan la waaye mën na football ayca mbaar mi jëlaat na ko mbaar mi jëlaat na bal bi ayca mbaar mi jëlaat na bal bi ayca Toulouse jëlaat na ko waaye mbaar mi nanguwaat na ko ayca mbaar mi jëlaat na bal bi Toulouse nanguwaat na ko arbitre bi sifflé na ñu war a dem fële sa waa mbaar mi xale yaa ngi supporté nag waa Gisor yaa ngi fi waa tefes gi ak waa Cité Avion aussi ñoo ngi fi tey nag match bi narul yomb ndax final la te ñaari équipe yëpp a mën football macha allah te ay xale si nekk xale yu mën bal ayca dóoraat nañ bal bi waa Toulouse tulliwaat nañ ko waa mbaar mi jëlaat nañ mbaar mi dóoraat na ko bal bi ba léegi si mbaar mi ba léegi bal baa ngi ak waa mbaar mi waa Toulouse nangu nañ ko waa mbaar mi jëlaat nañ ko dóor na ko waa Toulouse génne nañ ko mbaa li may reporté baax na ayca def nañ ko franc bi Toulouse dóor na ko Toulouse jël na ko mbaar mi dóoraat na ko ayca mbaar mi jëlaat na ko mbaar mi jëlaat na ko numéro 4 bi Paco tulli na bal bi ayca Paco dóoraat na bal bi jox na ko numéro 7 ma leen doon wax numéro 7 bi dara la numéro 7 bi dara la numéro 7 bi jàpp leen ko Def jël na bal bi Def a yor bal bi instant bi Def say tànk tamit lu si am ayca bal bi génn na Def a yor bal bi numéro 15 ayca numéro 7 bi nag moom numéro 7 bi dara la de numéro 7 bu mbaar mi kooku joueur la ayca mi ngi noonu ngeen di seen numéro 7 baa ngi noonu seen kanam ayca góol baa ngi koy dóor wala défenseur bi la bal bi demaat na si Toulouse
ayca waa mbaar mi jëlaat nañ ko Toulouse dooraat na ko mbaar mi jëlaat na ko ayca Toulouse jëlaat na ko mbaar mi nanguwaat na ko ayca mbaar mi nanguwaat na bal bi Toulouse jëlaat na ko ayca Toulouse mbaar mi jël na bal bi arbitre bi sëfle na lu mu sëfle arbitre lu am arbitre dara amul capitaine baa ngi koy soow arbitre lu am numéro 6 ay ga defe naa li arbitre bi soufflé moom la ñuy wax donc Toulouse moo yor bal bi instant bi Toulouse a yor bal bi mi ngi koy dóor Toulouse mi ngi dóor bal bi coup franc la mooy ni joueur yi di ranglee si kanamu camp yi noonu mooy coup franc waaw moom la ñuy dóor noonu ay lii tam mbaa jàmm la ayca Toulouse dóor na bal bi ate mbaa mi jëlaat na ko mbaar mi jëlaat na bal bi ayca mbaa mi jël na bal bi ayca mbaa mi jël na bal bi seen biir la rek nekk football li yëpp am na si arbitre bi day taxaw fooy ne la daanu nga daanu te dara du la dal daanu nga daanu te dara dalu la nee na ko pëng si biir maa ngi koy door a xam tey joueur bi nee na ko daanul mu daanu nee na ko daanul mu daanu donc joueur baa dara dalu ko de waaye daan na tëdd si suuf arbitre bi ñëw na ba si moom daa ngi de arbitre baa nga ñëw si moom arbitre moo ko ne daanul mu daanu kon football daal yëpp a ngi si biir nee na ka ndax ma daanu nee ka amel baax na mu nekk déedéet mu nekk daanul waaw nekk football ñi lay neexee ay daanu sax ngi si biir ngay daanu entraîneur bi ne la daanu nga tëdd si suuf di xaar arbitre bi ñëw allez Toulouse door na ko léegi de waaw jëlaat na ko Toulouse jëlaat na ko ayca waaye numéro 22 bi itam dara la bu Cité Avion numéro 22 bu Cité Avion dara la numéro 22 bu Cité Avion dara la ayca doon na bal bi tulli na bal bi egg na si kaw ayca ba léegi si fair play Cité Avion Toulouse moo dajeex mbaar mi bu tefesu Wakaam waaye mbaar mi am nañu joueur waaye Cité Avion tamit seen waa Toulouse seen 22 bi tamit bàyyi leen ko xel seen numéro 22 bi waa Toulouse numéro 22 bi bàyyi leen ko xel dinañ ko dégg ji de Toulouse yor na bal bi ñi commencé woon nañu yuuxu déjà arbitre ayca mbaa mi jëlaat na ko mbaa mi jëlaat na bal bi Toulouse nanguwaat na ko ayca match bi neex na de waa mbaar mi jëlaat nañ bal bi mais waa mbaar li ñu yor bal bi bëri na de numéro 7 ma leen doon wax ngi noonu jàpp leen ko numéro 7 baa ngi noonu ayca bii bi rate na waa mbaar maa ngi woo ko jëlaat nañ bal bi ayca door nañ ko donc defe naa fële lañ jëm si camp wu waa Toulouse non mbaam li ngi jël bal bi bëri na waa mbaam yor nañ li ngi yor bal bi dafa bëri
donc mi ngi noonu bal bi mi ngi ak waa Toulouse ñoo yor bal bi donc waa Toulouse yor nañ waa Aïcha waa mbaar mi dóoraat nañ bal bi waa Toulouse jëlaat nañ ko waa mbaar maa nga doon ko paree dóor at bi soufflé numéro 22 Aïcha dóor nañ bal bi si camp wu Aïcha numéro 22 bi jëlaat na ko Maxime jëlaat na bal bi donc mbaar mi nanguwaat na ko mbaar mi nanguwaat na bal bi nanguwaat na bal bi ñu ngay dem jox na ko Dave Aïcha coupé nañ ko waa numéro 17 bi tam mën na football de Aïcha waa mbaar mi ay lekete waa mbaar mi lekete waa mbaar bi ay joueur rek fa de kuy wala ci joueur ñëwal mbaar ma tefes bi ngeen daal di leen jël Aïcha ku bëgg di joueur bu baax demal mbaar mi waa mbaar maa ngi noonu mbaa leen xel waa mbaar mi joueur yi waa mbaar mi ay joueur lañu waaye xale Cité Avion tam waa Toulouse ñoom tam ay joueur lañu ndax numéro 22 ba li may seen Maxime moom jar na bàyyi xel Moussa ngi noonu donc Dave door na ko waaye bal bi mu jëwul dugg Aïcha Souley Diagne door na bal bi Aïcha numéro 17 bi jëlaat na ko Aïcha mu ngoogu di dem Aïcha génnee na bal bi numéro 17 génnee na bal bi mu ngi ci góolu Toulouse ñu ngi noonu di dóor bal bi pour ñu rejouer Aïcha waa mbaar mi dóoraat nañ ko bal baa ngi ci waa mbaar mi ba tey donc Maxime jëlaat na bal bi allez arbitre sifflé na Aïcha arbitre sifflé na donc bal bi capitaine bi jël na ko ma ngi koy teg ayka coup franc la ñu ngi dóor bal bi xaw ma corner coup franc xaw ma corner ñaar yooyu daal benn la si coup franc wala corner rek Souley ngi dóor bal bi xamuñu Souley la xamuñu numéro 8 la xamuñu ni ban numéro la abi soufflé waat na ayca bii corner la sànq corner la woon bii tam corner la waat waaye loolu si mënti xam daal fii sedd na sedd na ay ka joueur yi gaaw leen gaaw ngeen kenn dugal bal ñu sifflé match bi mu tas ay ca waa mbaar mee ngoogu dóor nañ coup franc bi waa Toulouse jël nañ ko donc waa Toulouse jël nañ bal bi waa mbaar mi nanguwaat nañ ko waa mbaar mi nanguwaat nañ bal bi
une forte délégation ñi ngi ñëw léegi xam naa directeur yi parce que gars yu bëri dañoo yaru si football bi dañuy yor football nga gañe leen ñu ñibbi dàkk am ñu problème waaw léegi monsieur Cheikh Mbacké Seck est là. da nga koy bind ba mu leer c'est Cheikh Dethialaw waaw il est là monsieur Cheikh Dethialaw Seck est là. ñoo ñëw pour abonner samedi ñoo ñëw pour abonner bis bi kon ñu ngi leen saa su ne ak remercier aussi ñi nga xam ne ñu ñëw ñi nga xam ne ñu Cheikh bi ñëw rek taw bi comme ni ko waxee léegi dañoo bind Cheikh Dethialaw Seck dafa nekk nii mooy secrétaire général caisse des dépôts et des consignations bi ñu ngi teew monsieur Sine Diallo aussi ñi nga xam ne doomu saa bi aussi. entre ak mbaar mi waa Toulouse daal dinañ dugal bii bi xam nga ni bii bi demee nag waaye dugal nañ bii bi ayca mu ngi noonu gis nga li nga xamante ne moom la ñu fi gis léegi muy waa Toulouse daal dinañ dugal li nga xamante ne moom mooy premier but donc premier mi-temps la ñuy door a def match bi demagul fenn dañuy wax rek waa mbaar mi ñu bañ a découragé daal di jouer bu baax a baax su ko defee rek ñu daal di mën a égaliser pourquoi pas mën nañ wax ne mën nañ dem ba fi nga xamante ne moom mooy tir au but lu ne mën na am donc rek ñu daal di nekk si biir ba léegi mais gis ngeen li nga xamante ne moom mooy délégation fi dugg léegi Ablaye Ndiaye ànd ak maire Ngourane ak nga xamante ne moom mooy suñu adjoint au maire ki nga xamante ne moom mooy Chérif Diatta ñu koy nuyu bu baax a baax au passage. mu nekk fii cité avion ànd ak cité avion di def li nga xamante ne moom moo war si dëkk bi donc tonton Ablaye si yaat naa la nga wax ma tey nan nga dundee tey sa bés bi bésu final bi. waaw final bi de di ci yëg mbégte rek ndax bi ñuy def tournoi de la renaissance
li ko waraloon mooy dajale ndaw Wakaam yëpp ñun ay membre Benno Bokk Yaakaar lañ di liggéeyal président Macky Sall lépp lu ñu war mooy fexe ba dajaleel ko askan wi yëpp ñu booloo nekk benn fi ñu ko tàmbalee woon nag mooy fexe ba dajale ndaw ñi ñu ne dañuy def tournant de la renaissance parce que gis nañ ne division dafa xaw a bari ci biir parti bi ñu ne na dañuy boole leader yëpp ñu bokk daje ñu fexe ba ndaw ñi ñu boole leen li leen di ñu jàpp ne nag sport bokk na ci activités yi nga xam ne mën naa dajale ndaw ñi yàlla boole woon na ñu dajale leen ci fukki ASC ak juróom-benn ñu football ba tey ñu egsi ci final bi tey mu toll ci ASC Guy Soor bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne waa mbaar mi ñu ngi nekk ci biir Wakaam dajeek ASC Toulouse bi nga xam ne mu ngi nekk ci biir Cité Avion tey ji ñu dem ba final bi yëgte mbégte bi ñu am de mooy mbégte bi xale yi bëgg rek moo ñun bu xale yi bëggee rek mbégte am na ci ànd ñu tey nag yàlla dimbali ñu ànd ko suñu kilifa ci wàllu politique muy secrétaire général caisse de dépôt et de consignation de Cheikh Dethialaw Seck nekk koo xam ne kenn la ci ginnaaw président Macky Sall nekk it maire Ngourane ma ànd koog sama doomu ndey Cheikh Mbacké ànd koog monsieur le maire Serif Diatta ànd ko tamit ak Mounirou Dia nga xam ne États-Unis la jógee ci Farba Ngom moo ko yebal mu dafa jóge ba États-Unis parce que bokk na ñi nga xam dafa nekk collaboration sama diggante ak moom ak honorable député maire des Agnam voilà. tey bi mu ñëwee teew si nga xamante ne moom mooy match bi lan mooy sa yëg-yëg tey nga woote Wakaam gi yëpp daal di lay wuyu si. xam nga woote yomb na waaye ñu wuyu si la tey moom bu fekkente ne dëgg rek laa bëgg su kilifa du doon jooy samay rankoñ dafay génn parce que seet na sama xol parce que ku woote tournant la renaissance tey nga fekk askanu Wakaam yëpp bokk dajaloo doon benn nekk benn di ñëpp di kaf di ree bu fekkee luy sedd xolu gor rek sedd na sama xol. lan ngay wax Jama TV depuis ba ma si commencé ba léegi ñu ngi ànd ak yéen si li nga xamante ne moom mooy tournoi bi lan nga ñuy wax tey. waaw Jama TV nag li ma leen di sant parce que sama première ñi may accompagner ci wàllu politique dafa nekk Jama TV nga xam ne télé la boo xam ne lépp lu Ablaye Ndiaye di def dañ koy ànd ak man ba mu jeex tournoi yi ba mu commencé préparation match yëpp ba fi mu toll nii lu ci ne def ngeen ko sem ket kattan yàlla rek laa leen di bàyyal te damay ñaan yàlla ngeen bokk ci télé yi nga xam ne référence ngeen di doon ci àdduna bi yëpp fu télé di egg rek ngeen egg fa ko am. si tonton Ablaye dañuy dalal ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire bu Ngourane moo daal di ñëw tey fekkee li nga xamante ne moom mooy final bi ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom daal di koy yebal mu am mbégte nag ak contentement fekk ko fii ak balaam bu rafet nuyu naa la. maa ngi leen di fay bu baax dina sant bu baax alhamdulilah. lan mooy sa mbégte tey bi nga teewee fii Wakaam si bés bi nga xamante ne moom la tonton Ablaye Ndiaye tuddee Farba Ngom. waaw ñuy sant yàlla bu baax subhanahu wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaam di leen wax ni tamit ñëw naa ci Wakaam fekk si d'abord sama homologue maire son excellence le maire de Wakaam représenté ko fii par suñu xarit di leen wax ni tamit Abdoulaye Ndiaye tam di sama wëlëre di sama xarit invité ma ci bis bi ma am mbégte bu baax d'abord ci réussite bi d'abord ci organisation bi d'abord aussi ci en tout cas déggoo bi mu amante ak waa Wakaam yëpp di rafetlu lii tamit di ko encourager ci li mu nekk ndax nit bu nekkee ci benn gox daf leen di amal njëriñ loolu rek la dund nit am quoi ma leen di yëgal ni tamit man tamit vraiment lépp loo xam ni nit a ngi koy dox rawatina mu jëm ci jeunesse bi président de la république dina ci ñaax bis bu nekk dama koy rafetlu di ko encourager te luñ ci mën a jàppit incha allah ñu jàpp ko. lan ngay wax tey télévision bi nga xamante ne moo leen teewal fii ci match bi defe naa mu commencé ba léegi ñu ngi ànd ak yéen te ñun tam xaar ñu ndax lépp looy def Ngourane dinañ si teew incha allah. incha allah di ci bëgg rek ndax yéen nag quand même lu nit di def du ngeen ci dugal sur seen loxo du baax kon ñu ngi ñaanal télévision bi aussi mu jëm ci kanam bu baax a baax di leen gën di ñaax ci li ngeen nekk lépp loo xam ni autorités yi ñu ngi ci ak jeunesse bi ngeen jàpp ci comme ni ngeen ci jàppee yàlla jëmale télévision bi aussi kanam merci bien. moom mooy suñu premier adjoint au maire di monsieur Serif Diatta mu nekk ku baax wax dëgg yàlla nekk Wakaam moom itam di def li nga xamante ne moom la jeunesse bi soxla bëgg xale yi loolu nag premier si man mi nga xamante ne dama koy sonal maa ngi koy ziar nuyu ko bu baax a baax bàyyi nga ñëw téléspectateur Jama TV yi ñuy seetaan nga wax ñu tey lan mooy sa mbégte tey ba nga ñëwee représenté ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Abdou Aziz Gueye si bés bi. alhamdulilah rabil alamin laay njëkk a wax di nuyu waa Jama TV yëpp di profito di leen remercier si kàddu gi ngeen ma jox permettre ma nuyu ma sant yàlla d'abord julli si yàlla ci yonent bi di gërëm sumay ñaari waajur di jiital si nuyoo yi kilifay diine yeeg kilifay aada yi Wakaam yëpp di jottali nuyoo monsieur le maire Abdou Aziz Gueye di féliciter di encourager l'initiative que Laye Ndiaye a pris moo nga xamante ni dajale doomi ci Cité Avion yëpp am lu mu bëgg a wane di wane ni
Cité Avion yëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay woo leen ci beneen dimension boo xamante ni mag ndaw xale góor ak jigéen ñëpp joxante loxo vraiment raxas xol yi feddali kóllëre la taxal diggante yi dindi xat-xat yi nekk ci diggante kër yi ak diggante nit ñi yéene googu noonu doomu aadama bu ko am kenn mënu koo fay man nag je suis là en qualité de maire de Ouakam certes mais aussi pour accompagner un administré qui a une belle initiative mais aussi je suis là en qualité de voisin d'ami de Abdoulaye Ndiaye mu sumb lépp lu mu sumb nag yéene ma taxaw ci wetam wareef la ci man moom laa ñëw pour defal ko di profité aussi di dalal sunu gan le maire de Ngourane muy Cheikh Seck monsieur Seck di ko dalal jàmm di rafetlu lool teewaayam ci fii ah lii mën na yee leneen ndax nag moom dugg si am fii Cité Avion si Ouakam mën na indi benn jumelage boo xamante ni lii mën na indi benn jumelage boo xam ne dinañ ko nas diggante Ngourane ak commune de Ouakam loolu yëpp ku ko sabab Laye Ndiaye la kon xam nga ne njortam tey jéggi na Ouakam jéggi na dëkk mu ngi jëm Ouakam ba Ngourane kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla moom Laye Ndiaye yàlla saxal ko fi wéral cëram vraiment yéenam ci Ouakam yàlla na ko yàlla mottali yéenam ci Cité Avion yàlla na ko yàlla mottali man daal ku am mbégte lu rëy laa tey ci lii mu def nii. lan ngay wax télévision Jama TV. Jama TV moom mention spéciale sama télévision la man bu yàggee sax am na ñu may jëw di wax ne actionnaire laa fa mukk duma fa actionnaire waaye yàlla ma booleeg yéen ngeen di fësal lépp lu may def te nag di si kanam réew li bët samay activité ngi ñëw woo naa leen si yéen waa Jama TV merci beaucoup. suma teewaay fii tey man nag wolof bi leerul mais loolu ma tax duma guddal pël la maa ngi tudd Mounirou Dia suma teewaay fii pour ñaari raison la Ablaye Ndiaye suma xarit bu baax la xam naa ko nekkoon na Fuuta ma xam ko ci affaire sociale affaire football yi ku toujours mu ngi taxaw ci yàlla def ñu bokk parti encore de parti APR toujours ma gis taxawaayam ak ñu mu def final bi pare ko suma xarit suma doomu ndey honorable député Farba Ngom ma ne lii yëpp bu daje duma manqué teeru fii ndax suma ñaari xarit la te vraiment Ablaye moom bu taxawee ci dara rek il faut bu dee maa ngi si dëkk bi ma taawee kontaan naa ci lool gis naa liggéey yu muy liggéey yëpp ci social ci luy vraiment bëgg naa wax lu bari mais wolof bi rek nga comprendre nga rek merci beaucoup jaajëfal bu baax a baax. merci beaucoup. nga bawoo ba fan. ah non man fii laa dëkk mais immigré la États-Unis laa nekk maa ngi tudd Mounirou Dia waaw merci beaucoup. gannaaw délégation bi ba léegi ñu ngi si biir mais dañuy am ku ñu fekk aussi mu nekk si même délégation bi nga xamante ne foofu la ñu toog mu nuyu ko bu baax a baax bala nga nuyoo ñu lay seetaan nga wax ñu tey lan mooy si teewaay si bés bi. Bon, maa ngi tudd Arouna Fedior, coordinateur responsable politique. Je présente monsieur le maire Mamadou Gueye, le maire de Djeddah Thiaroye Kaw. En fait que suñu présence fii suñu doomu ndey Ablaye Ndiaye ñu ànd di moom di liggéey ci politique mu doon un jeune engagé ci diwaanu Fouta. En même temps c'est un responsable politique ci Ouakam partout dans le Sénégal di dox ci social di dox pour jàppale le président Macky Sall di jàppale néew doole yi di taxaw tamit les jeunes mu war ñu tey mu invité ñu ci final bi ñu ñëw teewal ko fi ànd ak une forte délégation jóge ba Djeddah Thiaroye Kaw avec monsieur le maire Mamadou Gueye en tant que coordinateur ñëw représenté fi waa Djeddah Thiaroye Kaw yëpp ak le groupement ànd sokkali suñu gox di leen xamal ne tamit vraiment ni muy def nii jeunes yu bëri bëgg nañ ko def yàgg na ko def tamit di ko ñaanal tamit ci liggéey bii ñu sumb yàlla na jëmee kanam yàlla na doon tamit li ko jik ba beneen jeune bu gis ci moom mu doon référence ci moom ñu ngi leen di remercier bu baax di rafetlu lii mu def nii tamit na jeune yëpp engagé wu mel ni moom rek ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp merci beaucoup.
Aïcha mu ngi noonu ñu ngi nekkoon si ñi nga xamante ne ñoom ñooy délégation bi donc il paraît que ñi nga xamante ñoom ñooy Toulouse dañoo door 1-0 waaye am nañu penalty yi si diggante bi nga xamante ne moom mooy mbaar mi ñoo war a door penalty yi léegi-léegi balaa boobu nag ma daal di am mbégte nag ak contentement gis ki nga xamante ne moom mooy sama tata Makhady macha allah mu def sañse ba mu baax ñëw fekk si nga xamante ne moom mooy tonton Ablaye Ndiaye tata Makhady nuyu naa la jox la sa wàccuwaay di la wax ne sañse nga macha allah. macha allah merci Mayna maa ngi lay fay ak équipe bi nga àndal yëpp di kontaan ci dajawaat ak yéen macha allah. tey lan nga dundee tey bés bi ndax boobu léegi ñoo si ànd ak yéen ngeen nga ànd si tonton Ablaye Ndiaye ñuy def match yi ba final tey lan nga yëg tey. waaw kontaan rek Mayna kontaan macha allah ndax Ablaye li nga xam ne moom la defal jeunesse Ouakam ñëpp la ko defal macha allah ndax bu organisé def tournoi de la renaissance suñu doom yeeg suñu jarbaat yeeg suñu sët yeeg ñëpp bokk ci biir. macha allah te ñun ñu ànd bu rafet fii ci digg Wakaam du ma def lu kontaan ci ak ñëw jàpp ci ñu ànd bu rafet boobu fii ci digg Wakaam. lan mooy sa dernier message tey si li nga xamante ne moom mooy bés bi ngeen war a tëj tey ak nan nga jàngatee li nga xamante ne moom ngeen programmé woon ba fii tey. waaw li ma ci jàngat yëpp bari na may naa parce que dañ nekk ci réew moo xam ne nekk ci dëkk boo xam ne bonne volonté yëpp bu ñu doon def ni Ablaye ni mu def ni tey jii en tant que coordonnateur. ànd taxaw Wakaam man ma nekk fi en tant que coordonnatrice ànd taxaw Wakaam nekk ci booru Ablaye ñu nekk di liggéey bu am solo fii ci liggéey Wakaam lii jàngat la kuy képp koo xam ne bonne volonté nga macha allah lu mel nii nga jël ko def ko bu subaa bu ëllëgee Ablaye bu defee lii keneen mën a def leneen ndax lii buntu la rek buntu ibbeekukaay la loo xam ne vraiment initiative bu rafet la boo xamante ne ñëpp ci kontaan macha allah tey moom ba su mbégte la moom tey moom ba su mbégte la moom dafa ñu dul kontaan macha allah may naa di leen remercier yéen ñi waa Jama TV di kontaan ci seen liggéey bii ngeen di def nii remercier sama frère Ablaye Ndiaye bu baax a baax di nuyu waa Wakaam yëpp nag di kontaan ci ñëpp macha allah parce que affaire bi moom nii rek la ak ñi ma àndal délégation bi ma àndal yëpp maa ngi leen di nuyu sama xarit Mayram Mané bi ma àndal maa ngi koy nuyu Ndeye Mané soxna sama doom ñoom Hélène ak ñi ma àndal ñëpp Adja Dioma Gueye ñëpp maa ngi leen di nuyu ndax ku lim jum merci beaucoup Mayna merci. mbaar mi dugal na bii bi léegi match bi mu ngi nekk ci 1-1 léegi égalisé nañ 1-1 la waa mbaar mi am 1 waa Toulouse am 1 donc mu ngi noonu defe naa ñu xaar li nga xamante ne moom mooy eggalukaayu match bi donc pour tëj rek mooy que match bi 1-1 la pour le moment. waaw man la Pape Diop donc dañ fi ñëw tey pour représenter monsieur le maire man maa yor lépp lu wàllu sport lu jëm ci commune Ouakam bu Mbéri. tey lan nga gisee li nga xamante ne moom mooy initiative bi ñu def fii Cité Avion. waaw initiative bu rafet la parce que déjà avant finale bi ki nga organisateur bi Alsane Ndiaye ñëw na mairie waxtaan ak maire donc malheureusement tey maire dafi waroon nekk mais malheureusement dafa am ay programme yu bari yu ko tënk donc muy programme mu diine ama Chérif Tourat donc comme tey dafa xawoon xat mu jël benn délégation bi ma ànd ak adjoint maire am ànd ak aussi Ibou Balde ñoom ñëpp ay conseil municipal lañ donc pour wane ne maire bi vraiment bés bi aussi jox na ko ak xam parce que dafa jël adjoint maire boole kaa man jël conseil municipal boole kaa man ne Pape yóbbul délégation bi ngeen dem représenté ma. donc li ma la bëggoon laaj nag pour terminer xam naa ne football la rek ma lay laaj tey jii fan ngeen toll si li nga xamante ne moom mooy match zone 5 yi nga xamante ne moom la ñu war a joué quart de finale joué gu leen seen demi finale am na ñu joué demi finale déjà mu des quart de finale yi ba léegi wax gis dara lan ngeen si am comme loo xam ne ma ngeen ko wax nit ñi mu daal dal seen xel. waaw alhamdulilah rabil alamin donc vraiment question bu neex la parce que démb la ñuy doog a jógee jot lever suspension bu préfet bu Dakar. donc incha allah dès la semaine prochaine ñi ngi ñafe pour am stade bi donc ay réservation la ñi ngi ñafe d'ici mercredi ak le président de la commission sportive muy monsieur Ibou Balde vraiment mu ngi ciy xeex pour mercredi ñu jouer quart de finale bii des
programmer demi-finale bi pour jouer finale bi le 11 février bu neexee yàlla incha allah. le 11 février ngeen nar a jouer finale bi donc lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Wakaam ñi nga xamante ne ñoo des si li nga xamante ne moom mooy compétition bi. donc ñi des si compétition bi je pense que ñoo ngi ko message bi ñëpp déggandoo nañ ko démb rek à 17h maire oo na leen si bureau waxtaan ak président yi nga xam ne ñoom ñoo dese pour àggali finale yi pour ñu def ko si fair play terminer ko si jàmm. ñu lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf merci beaucoup. asalaamaaleykum maa ngi tudd Dial Junior Dieng 4e adjoint au maire nekk responsable sécurité municipale en même temps nekk si commission sport bu ak Pape Diop ak commission culture bu kii bi Chérif dirigé en même temps ma nekk conseil au niveau de la ville de Dakar. lan mooy sa teewaay tey si bés bi initiative bi nan nga ko gisee. waaw bon xam nga ñun moom xam nga dama la je t'ai parlé de sécurité te commission yëpp dañ transversale comprendre nga sport dafa nekk lu riche lu dafa mën a dégale dëkk dafa mën a harmoniser dëkk donc lii c'est une forme de sécurité bu baax trop si dëkk bi donc da nga koy rafetlu parce que bu ñu sañoon dëkk bi yëpp nii lay demee comme c'est un milieu sportif donc lii da nga koy rafetlu rek waaw. lan ngay wax Jama TV. waaw Jama TV ñu continuer ñu ngi si yéen ngeen si yoon bi waaw yéen moom continuer na rek incha allah lépp na ba incha allah. asalaamaaleykum maa ngi tudd Serigne Cheikh Mbacke Sène nekk opérateur économique international waaw teew ci bés bi nag nga xamante ni mooy final bi nga xamante ne ni mooy final tournoi bi nga xamante ni Ablaye Ndiaye moom moo ko initié donc mu nekk une initiative boo xamante ne ni vraiment initiative bu rafet la initiative la boo xamante ni wax dëgg yàlla kenn ku ne koo xamante ni jeune Wakaam nga war nga mën roy ci lii. parce que développement ci jeunesse lay commencé jeunesse bi loo ci def mu delloo la ko kon donc nag li nga xamante moom moo ñu war mooy góorgóorlu bu baax jàppale ki nga xamante moom mooy Ablaye Ndiaye ba lépp loo xamante ne nii moom la bëgg fii ci Wakaam suñu borom jàppale ko mu am li nga xamante noonu la ko bëgg parce que li yombul nekk Wakaam organiser fi ay tournoi mu dem du début à la fin mu jeex ci jàmm ak salaam loolu rek succès la. waxuma aussi nga jël sa ay moyens say propres moyens yi nga xamante moom ngay def dépendre loo ci kenn yow yaa koy génneel sa bopp di ko defaat ci askan gi kooku ce sont des choses yoo xam ne vraiment c'est à saluer donc nag dañuy remercier initiative di remercier Ablaye Ndiaye bu baax parce que moom kenn la ci man ak moom ba ñu nekkee ak léegi ça fait 14 ans man ak moom ñuy nekk donc nag dañ koy ñaanal yàlla li nga xamante moom la nekk suñu borom may ko ci lu kawe njortam vraiment merci beaucoup. door léegi Toulouse moo door léegi perte bal bi mbaar mee war a door mu ngi noonu donc waa mbaar mi waa tefes gi Pape Baba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ay ja waa Toulouse a ngi noonu nii la xam nga sport moo demee noonu que le meilleur gagne rek la te foo la kafree la donc je pense que ne dara lu ñaaw waru bañ a am war na mën a bañ a am donc mu ngi noonu waa ASC Guy Soor bu mbaar mi waa mbaar mi ñoo fi nekk di jouer final bi entre Toulouse donc defe naa dernier tir moo nekk nii marqué gagné defe naa dernier tir moo nekk nii marqué gagné la donc dañu xool rek li nga xamante ne moom mooy ayca
ASC Mbar mee ngi noonu gis nga leen noonu ñu woo leen ñu daal di ñëw jël li nga xamante ne moom mooy seen coupe bi ñu gagné si final bi. Aïcha kaay leen. Ya Salim, ya Mamane, ya Aïcha, ya Atam. Waaw, DJ même si ñu def tuuti rek. Waaw, léegi. Amadou Baldé moo ko jël. waaw nu lay demee saa su ne. Comment stop? Comment stop? Mais la stop. waaw meilleur joueur bi Amadou Baldé la meilleur joueur mi ngi nii. meilleur buteur. Ousmane écarté leen nii yéen. Le meilleur buteur. Il s'appelle Moustapha de Garabgui. Il a 3 buts. Le meilleur buteur du tournoi Anta Wakam. Junior est demandé. Junior mu ngi nii moo joxe trophée meilleur buteur bi à Moustapha. Moustapha mi ngi nii waaw kii la waaw mu moo ko jël. meilleur gardien kan la meilleur gardien kan la. meilleur gardien kan la. meilleur gardien bi kan la. Lamine Sow est demandé. Lamine Sow mooy meilleur gardien tournoi bi. Monsieur Pape Diop est demandé pour joxe trophée meilleur gardien tournoi Ànd Taxawu Wakam première édition. Monsieur Pape Diop est demandé. Ah? Ibrahima Baldé est demandé. Ibrahima Baldé mi nga xam ne aussi ñun ñu liggéey si Wakam. C'est un jeune bi nga xam ne il est tellement compétent. moo joxe trophée meilleur gardien Lamine Sow, un talent à suivre. Lamine Sow, un talent à suivre. meilleur joueur joxe nañ meilleur gardien joxe nañ équipe bi équipe perdant bi mayo ngay jëkk a joxe mayo. Waaw. OK, FC Toulouse est demandé. FC Toulouse, vous n'avez pas démérité. Ay xale ngeen franchement joué ngeen bu baax. Am ngeen ay ndam yu bëri. À l'occasion de la première édition, waaw. Un jeu de maillot sera offert par monsieur Chérif Ali Diatta au Toulouse FC. Li nga xam ni vous n'avez pas démérité franchement joué ngeen bu baax. Yàlla mooy may ndam ñee la ko may. Football moo demee noonu. OK, waa Toulouse a ngi nii nañ jël seen jeu de maillot. OK, gars yi nañu tàcc loolu waaye nañu ko tàcc waa. Maximum de bruit pour FC Toulouse. beneen waa Toulouse lañu laaj. non maa xam ne Mounirou Dia trophée bi. Mounirou Dia trophée perdant bi am na trophée. waaw le trophée pour Toulouse waa Toulouse kaale ma léegi. Mounirou Dia est demandé. Mounirou Dia mooy envoyé spécial de Farba Ngom. waaw Mounirou Dia Farba Ngom moo ko yónni un envoyé spécial de monsieur Farba Ngom le maire de Agnam. Monsieur Mounirou Dia est demandé pour remettre le trophée au Toulouse FC. ay xale yi nga xam ne franchement dëgg neexul ils ont très bien joué mais yàlla moo dogal ñàkk final bi di féliciter aussi waa Mbar mi franchement fair play ngeen trop c'est ça le foot. am nañ trophée ak jeu de maillot. waaw Toulouse am na trophée enveloppe 50 000 francs ak jeu de maillot ak coupe Toulouse am na trophée 50 000 francs ak jeu de maillot
offert par M. Mounirou, envoyé de M. Farba Ngom. Abdoulaye Ndiaye si liggéey rafet na. Mame Khady Seye demandé. Mame Khady Seye, son trophée donné par Mame Khady Seye. Waaw nii waa mbaar mi ñoo moom lii. Waaw pour le moment waa mbaar Mame Khady Seye moo la ko jox. Pour le moment mbaar mi reçoit un jeu de maillot offert par Mame Khady Seye, responsable des femmes. Waaw on rappelle waaw monsieur Cheikh Mbacké Chérif Ali Diatta Mounirou, vous avez tous demandé, Mame Khady Seye et monsieur Abdoulaye Ndiaye, de demander pour remettre le trophée. Le trophée au FC Mbarmi. Trophée là, enveloppe, une enveloppe de 100 000 francs. Waa Mbarmi am ngeen enveloppe de 100 000 francs ak trophée ak jeu de maillot offert par monsieur Abdoulaye Ndiaye ak gars yi Mame Khady Seye. Secrétaire général caisse de dépôt et de consignation Cheikh de Thialaw Seck. Monsieur Cheikh de Thialaw Seck. Secrétaire général caisse de dépôt et consignation monsieur Cheikh de Thialaw Seck moo koy joxe. Waaw enveloppe de 100 000 francs, trophée ak jeu de maillot pour waa Mbarmi FC, vainqueur de la première édition du tournoi en Taxawu Wakam. Fair play. Waaw photo s'il vous plaît. Waaw merci FC Mbarmi. Waaw. Waaw merci beaucoup Abdoulaye Ndiaye. salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu di leen seer bu baax di leen ñaanal yàlla jàmm. am na message boo xam ne bëggoon nañ leen ko partager yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkoon di organiser tournoi yi bu mu commencé ba léegi waaye ñu ngi remercier Toulouse FC bi nga xam ne football na ci fair play perte ko waaye muñ waaye ñuy jaajëfal waa mbaar mi ñi nga xam ne ñoo jël coupe bi waaye di sant nag délégation bi nga xam ne ñoom laa àndal. Ça commence à secrétaire général caisse de dépôt et de consignation de Cheikh de Thialaw Seck nekk maire Ngourane en même temps mu nekk tamit doomu soxna képp ko xam Ngourane xam famille Khadiriya xam ne Ngourane mooy capitale Khadiriya tey ci famille Seck Ngourane la bokk nga xam ne tey dafa ami taalibe ci biir Ngourane mais daf ko bàyyi lépp di jàppale président Macky Sall. waaye di sant nag di sant Mounirou Dia ak les responsables femmes yi nga xam dañu ànd ak Farba Ngom ak Harouna Fadior bi nga xam ne Modou Gueye bi nga xam ne mooy maire Djiddah Thiaroye Kaw moo ko fi yebal ñu ñëw Mounirou nekk envoyé spécial bu honorable député Maître Agnam Farba dafa nekk ci activité yoo xam ne moom la ko président Macky Sall di liggéeyloo mu jël Mounirou Dia dépêché ko képp xam na ne Mounirou sama xarit la bi mu jógee États-Unis dafa waroon a dellu mais dafa ne du dellu mukk te ñëwul président final ba mu jeex mu ànd ak ñoom kon Mounirou ñu ngi koy jaajëful baax mu ànd ak Penda Sora bi nga xam ne moom moo jiite les Amazones de Farba Ngom di gërëm Serif Ali Diatta mi nga xam ne mooy deuxième adjoint maire bu Ouakam mu ñëw ànd ak ñun ci liggéey ba mu jeex kii taxaw Cheikh Mbacké Sène la sama xarit la opérateur économique la soo leen gisee lépp loo xam ne sonk naa ko ci wàllu finance ma mën ko réussir sama xarit la banque boo xam ne dem naa ci pour war fa mën a jël xaalis man ko injecté jëmale ko ci askan wi le premier garantie moo nekk ni muy opérateur économique boo xam ne bépp marché boo xam ne dama koy liggéey Sénégal dama koy ànd ak moom di gërëm sama responsable de femme Mame Khady Seye tey jii jeexal nañ lii nga xam ne moo nekkoon tournoi yi nga xam ne moo nekkoon tournoi de la renaissance waaye ñu ngi jëm ci formation des femmes Cheikh président de la République Macky Sall daf ñoo dénk liggéey bu am solo mooy ñu liggéeyal ko ci ndaw ñi waaye ñu liggéeyal ko ci jigéen ñi bi ñu jeexalee ak moom ñu ngi projet bu mag mooy projet boo xam ne ñu ngi ko jëmale ci nan la ñuy fexee ba former femme Ouakam yëpp recruté nañ un formateur boo xam ne daf leen di formation ci jinjeer recruté formation boo xam ne daf leen di formation céréales locales ak savon naturel ak ay savon parce que jigéen ñi balaa ñu leen a financé dañ leen a fa war a former léegi ñu ngi koy planifier pour jël mboolem par groupe de 25 lañ leen di former loolu liggéey nañ ko ba pare parce que kenn mënul ne da ngay liggéeyal président Macky Sall nga toog rek croiser le bras faste say loxo lii nag ñëpp xam ne biñ koy def ñun dañoo jóg di taxaw ne li ñu am ci suñu entreprise yi nga xam dañ ko créer ñu jël un recette financière bu toll ci 5% ne dañ koy déjee fonds social boobu la ñuy jël di ko injecté waat di ko defaat ci population bi kon ñu xam ne quartier bii ñu dëkk moo di Ouakam di cité avion dara ñor ñu dul Ouakam développé dara ñor ñu dul cité avion développé man nag li ma jiital ci sama bopp mooy fii ñu nekk ñoo xam nañ ne di cité avion école publique amu fi seex fii ñu nekk marché amu fi fii ñu nekk hôpital amu fi benn centre la ñu am fi soo gisee ñu dajale population bi ñu topp suñu ginnaaw dañ ñoo jox mandat Ouakam ñu defaraat ko ba mu nekk Ouakam bu bees tax président jox nañu
une terrain boo xam ne 2 hectares 500 la mu jox ñu ko ci une hauteur de budget bi mu ngi toll ci 7 milliards 750 millions yàlla dimbali ñu président jàppalewaat ñu ci jumaay Wakaam ji mais nag ñu amaat beneen hôpital boo xam ne président dafa jël li mu amoon ci usine de dessalement bi nga xam ne Wakaam amoon na ko pour defar ko ci président fas yéene koo tabax mu taxaw waaye fii nga xam ne moo nekk ci miiru camp bi dañ koo déclenché pousse ko ne dañ fay jox Lions yi askanu Sud Avion nag ne ñu ngi doon demandé président de la République bu fekkee mën na leen dimbali foofu ñu génne leen fa benn poste de police mais ñu defal leen fa marché mais ñu génne leen fa benn terrain de foot defal leen fa centre socio-culturel ak centre de formation professionnelle parce que ndawu Wakaam yi soxla nañ loolu ñu ngi koy yóbbante ci président de la République pour mu jàppale ñu fii nga xam ne mooy terrain bi nga xam ne fi lañ toog dafa entraîné dafa am famille boo xam ne ñoo ko moom famille boobu ba léegi su ñëwee bëgg cee jot population bi dañuy opposé préfet jël arrêté famille bi mënuñoo jot seen suuf waaye famille bi kat wax nañ leen président d'accord na ne dinañ leen dédommager jël suuf yi nga xam ne amaan na ñu daggal leen ci xool terrain yi toll ne terrain bi ñu delloo leen ko bu ko defee fii ñu mën koo def école publique boo xam ne Sud Avion bi nga xam ne amul école xale yi tuuti nga xam ne dañu am 5 ans ba 7 ans ñu leen di dugal ñu dem fii ba école camp wala ñu dem ba Termisit wala ñuy dem ba école 6 ñu mën a jàngee fii ci biir quartier bi bu ko defee marché ku jóg di nga mën a dox ba ci miiru camp bi fee dem fa marché wala bu ñu daggee ci ginnaaw piste bi ñu génneel ñu fa communauté yi ñu soxla parce que Sud Avion quartier bi toll na ci 52 000 habitants nekk 3 000 maisons toll ci 13 000 électorales kon jàpp naa ne bu Aziz Gueye maire bi gagné ak 5 800 ci électoral kon jàpp naa ne Sud Avion bu ñu xeexoon ak président Macky Sall ku ñu bëgg a fal ko Wakaam gépp a ñu ñor nag infrastructure Wakaam yëpp dafa jeex waaye xam nañ ne wax dëgg yàlla bu Wakaam booloo doon benn lépp lu ñu bëgg président de la République Macky Sall dinañu ko defal may tàllal sama loxo nag man Abdoulaye Ndiaye li ma jiital ci samay activité ci politique mooy fexe ba askan wi dem fexe ba ndaw Wakaam yi am ay emploi fexe ba jigéen ñi am ay financement waaye fexe bañ def leen auto entrepreneuriat ba ndaw yi am seen i entreprise bopp parce que xam nañ ne ñëpp mënuñoo dem ci biir bureau yi kon maa ngi jox secrétaire général caisse de dépôt et de consignation mu yëkkati ci kaddu parce que dama leen fi indil kilifa goo xam ne ñëpp xam nañ ne képp koo xam ne yaa yow secrétariat bu général bu caisse de dépôt et de consignation am na cër boo xam ne président de la République Macky Sall dénk na la ko loolu kenn du ko jox n'importe quoi xam na ne Cheikh doomu soxna la doon sëtu Cheikh de Thialaw Seck Cheikh de Thialaw Seck nag ku tudd famille Khadria xam ne ñoom ñoo jiite famille Khadria ci Sénégal yàlla dogalaat mu jiite hydraulique 25 ans nekk ministre des finances 2 ans nekk fonctionnaire international ñu envoyé ko Burkina Faso 5 ans mu dellu si waat président jox ko secrétaire général caisse de dépôt et de consignation tey moo ñëw fii ànd ak man di sama xarit di sama lépp nga xam ne lu muy def boole ma ca lu may def tamit boole ko ci Cheikh bisimilah kaddu gaa ngi noonu. salaamaaleykum Abdoulaye salaamaaleykum mbokki Wakaam mbokki Cité Avion ñu ngi nuyu mboolem ñi fi cosaanoo jël nuyoo bu sell teg ko ci loxo suñu nattango muy Abdoul Aziz Gueye di maire de Wakaam jox nuyoo boobu Chérif Ali pour mu jottali ñu ko jottali ko kilifa diine yi kilifa aada yi ak chef coutumier yëpp ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk fii ci Wakaam di leen wax ni it lépp loo xam ni population yi ñu ngi ko soxla ñi nga xam ni ñooy opérateur économique yi mel ne Abdoulaye Ndiaye jël initiative bu mel nii lu jara rafetlu la lu jara xàmmeeku la lu jara roy la tamit Abdoulaye nag di sama wëllëre di sama xarit am benn wàllu cosaanam boo xam ni ñoo ko bokk fële ci département bi fële ci commune Ngourane mu cosaanoo fii ci Wakaam aussi di fi liggéey bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy liggéey ñu ciy sant yàlla bu baax ñun nag li ñu bëgg a wax rek mooy lii exemple la ci Wakaam te li nga xam ni lépp loo xam ni population yi soxla nañ ko mairie bi taxaw ci population yi nga xam ni aussi ñu ngi yëngut ci affaire koom-koom taxaw ci loolu mooy li nga xam ni mooy li war bépp doomu cité boo mënti gis kon ñu ngi daal di yëkkatiwaat suñu baat di leen wax ni ñu ngi suñu ginnaawu nattangoo di maire bi nekk suñu ginnaawu kóllëre yi fi nekk nag comme ndawul buur ci biir gouvernement bi tamit di déglu seen i yitte lépp loo xam ni yittewu gox bi la jaar ci maire bi mu jottali ko luñ ci mën a dox ci wàllu fi ñu toogee ñu dox ko fi luñ ci mënul a dox aussi ñu ànd ak maire bi fuñ ko mën a yégalee ñu yégale ko fa Abdoulaye ñu ngi lay encouragé ci di la féliciter aussi ci réussite bis bi
la réussite sur le plan mobilisation, la réussite sur le plan organisation, mais aussi la réussite ci loo yi nga xam ne joxe nga ak trophée yi nga xam ne joxe nga ko. loolu yëpp nag di dellu siwaat rek ci biir askan wi ñuy wax ni waa mairie bi waa conseil municipal bi nit koo xam ni ku war a encourager mu ngi noonu ànd ak yéen ànd ak commune bi ànd ak population bi ñu koy rafetlu bu baax. foofu laa bëggee tënkee suma kàddu di yóbbante encore sama nuyoo ak sama jaajëf ci conseil municipal bi ak kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk commune Wakaam bi yëpp ak cité avion bi yëpp foofu laay tënkee sama kàddu di nuyu tam ñëpp ñi nga xam ni ñoo bokk ak man podium bi di nuyu Abdoulaye Ndiaye di ko wax continuer fi nga teg sa tànk baax na di wax nag ni président Macky Sall nag lii rek la bëgg na vraiment responsable yi ànd ak mairie bi ñu def benn dank liggéey pour askan wi liggéey pour jigéen ñi liggéey aussi pour jeunesse bi incha allah loolu Ablaye Ndiaye wax ci li nga xam ne mooy besoin ci ay formation pour jigéen ji ak accompagnement pour xale yu góor yi pour ay financement ak yooyu yëpp lépp luñ ci man ci fa ñu toog ak feneen dinañ ko ci taxawee incha allah jot nañu waxtaan aussi ak le maire incha allah foofu ci CDC aussi danañ xool nu ñu leen di accompagner incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ak sa sant di jiital nuyoo bi suñu kilifa gi ñu fekk tey macha allah muy Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax man la Mahady Seye responsable des femmes ànd taxaw Wakaam maa ngi lay nuyu ndax boo fi taxawalee suñu xarit suñu frère ki nga xam ne moom la Sénégal wóolu ki nga xam ne moom la ñëpp bëgg mooy son excellence Macky Sall albatiku taxawaat fii beneen taxawaay muy monsieur Farba Ngom nekk nit ku baax nag macha allah buñ nee Farba Ngom ne Sénégal buñ nee Farba Ngom dañu naan Sénégal macha allah ndax ñun li ñu baaxoo mooy nit bu liggéeyee dañ koy wax parce que ñun ay liggéeykat lañ ñu ngi leen di nuyu de passage di nuyu suñu frère Ablaye suñu coordonnateur bi nga xam ne macha allah bu ñëwee liw bi dañ naan ngelaw bi bu ñëwee ngelaw bi dañ naan Ablaye ndax Ablaye il faut ñu encourager la ñun ñuy ànd ak yow ci liggéey bu rafet bii ñu di ko def ak équipe bi ñu ci àndal yëpp dañ lay jëlaat lépp tàllalaat la loxo di la delloowaat njukkal parce que lii nga def nii yombul parce que àdduna boo fi nekkee njiit yàlla moo koy def ci nit kon na ñëpp nangu li yàlla dogal ndax Ablaye yow boo jiitee nit ñu topp sa ginnaaw dañ ciy d'accord ndax xam nga lu tax nit bu loxaam setee ginnaawam set ay nit yu set yu mel ni yow dañuy ñëw ànd ak yow kon Ablaye ñu ngi lay encourager bu baax ci lii nga xam ne moom la ñu organiser tey macha allah mu nekk final bu rëy a rëy muy final de la renaissance man de yaay laa mag laa sœur laa lépp laa dama ciy kontaan ak délégation bii ma àndal di delluwaat rek ci nuyoo bi Cheikh Mbacké Ablaye wax na ko léegi ndax Cheikh Mbacké dafa taxawee ñaari boor Cheikh sama jëkkër la ñool bëtuku mu nekk xaritu Ablaye nekk sama xarit macha allah ñu ànd ci liggéey bu rafet bi Cheikh ñu ngi lay nuyu di la encourager ndax wax dëgg nekk yàlla bu ñuy wax suñu bailleur sax dañ naan Cheikh Mbacké la Ablaye wax na ko léegi parce que ànd day sincère Cheikh nii rek la ñu ngi lay encourager bu baax di la gën a tàllal loxo yow tamit ci taxawaay bii nga xam ne moom nga taxawu di ñu ko jàppalee muy jël ay fonds lu ne di ko dugal ci biir Wakaam di ko dugal ci biir cité avion macha allah ñu ngi lay encourager ah di nuyu rek Ibou Thiam sama frère suñu xarit suñu lépp ñu ngi lay nuyu sama frère boobu jàmbaar fàq tëdd boobu nekk Wakaam nekk responsable bu mag ñu ngi lay nuyu di nuyu Chérif Alé Diatta suñu frère suñu xarit macha allah nuyoo bi nag ñu ngi ci waroon nuyu jiital monsieur le maire suñu frère ñu ngi lay nuyu ak équipe bi nga xam ne ñoom nga envoyé fii macha allah kontaan nañ ci lii nga def ni tey ndax Wakaam ñun ñëpp a ko bokk di nuyu may naa sama doom ji nga xam ne nit ku baax la macha allah waa Jama TV ñu ngi leen di nuyu di kontaan rek di sant yàlla bu wér parce que lii yombul wax naa ko sànq oote ñëpp uy si la yombul te defe naa ne son excellence Macky Sall lii la bëgg ndax Macky Sall bëggul lu dul xale yi ndaw yi parce que buñ ñee ndaw yi ne avenir ne suba buñ ñee suba ne xale yi kon xale yi lii ñu def tey jii nii macha allah Ablaye lu rëy nga def te yaa ngi ci yoon ñoo ngi ci yoon ndax tey boo créé sa yëf
commencé ko ci ànd taxawu Wakaam ñuy dem affaire bi dox nga doxal fii ci cité avion bi lu rafet ba am fi adresse bu rafet soo ko dugalee Wakaam ñëw tànn mooy jigéen ak équipe bi ma àndal yëpp macha allah ñu nekk nii sama ginnaaw nga ñëw def ma en tant que responsable des femmes kon man sama taxawaay mooy ci loo nekk ma nekk ci loo sumba ma sumba si maa ngi félicité équipe bi nga xam ne ñoom ñoo gaye ak ñi nga xam ne ñëpp jox nañ leen ay coupe ak waa kër Farba yi nga xam ne ñëw nañ fi tey vraiment maa ngi remercier ñëpp maa ngi gërëm ñëpp maa ngi kontaan ci ñëpp merci beaucoup jërë ngeen jëf